Vali. Buraya. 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 Vali. Kim? Buraya. Ne bu? Sevap ya. En cool. Yeah. Sen ben nereye gidiyorsun? Hol nasıl mantı? Ya öyle mi değil? Depuis Dembe, de 18h batay. Vendredi 18h ba samedi midi. Wa me hadi xam nga ligay moko laaj ko anoy. Dañu bëgg bëglé bëgg jëg ndol na faaw ñu sonu. Il est midi dans une heure de temps rek. Sénégalais bu savé dinañ jot ci affaire yi. Da di koy kelemtiko nek ndol na. Je vous promets que il y aura que du feu. Dina neex, dina saf, dina yag, dina dewal. Devenir ci à tout le monde. Ça va dewal. Non. Dina neex. Dañu. Ça va dewal.